يا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم. léegi nag soo bëggee xam sëriñ bi war a woo nit ñi ci yàlla ne man sëriñ la da ngay dellu ci ginnaaw tuuti ba dajeeg góor gu tudd Cheikh Abdul Qadir al Jeylaani ne ko Cheikh Abdul Qadir kan moo war a woote ca yàlla nga xool melo yam lay jox nga delluwaat ci Mawlana Cheikh Ibrahim. Cheikh Abdul Qadir al Jeylaani nee na laa yumkinu an yatasaddara ahadun lil mashiqati illa iza takamala alayhi isnata ashara xislatan mu ne nit ki amul droit taxaw samp boppam ne sëriñ la moo ngi woote ci yàlla lu dul fukki jikko ak ñaar daje ci yow mu ne xislataani min allah wa xislataani min rasulillah wa xislataani min abi bakrin wa xislataani min umara wa xislataani min usmana wa xislataani min aliyin mu ne ñaari jikko yi ca yàlla la koy jëlee yeneen ñaari jikko yi mu jëlee ko ci yonent bi yeneen ñaari jikko yi mu jëlee ko ci Abu Bakrin yeneen ñaari jikko yi mu jëlee ko ci Umar yeneen ñaari jikko yi mu jëlee ko ci Ousmane yeneen ñaari jikko yi mu jëlee ko ci Ali soo boolee jikko yi ni da nga fekk fukki jikko ak ñaar mu ne ñaar ya muy jëlee ca yàlla ban ak ban la mu ne an yakuna sattaaran gaffaaran sëriñ bi d'abord balaa moo mën a woote ca yàlla pour nit ñi topp ko mu tegtal leen yàlla na fekk yor na ñaari jikko yàlla bokk na ci jikko yooyu mooy sattaar ku bëri lu muy suturaal mbindeef gaffaaran ku bëri lu muy jéggalaate sëriñ bi tamit jikko yooyu la war a yor sëriñ buy dem bay fayantoog taalibeem googu matul ci yàlla limaamul Qushayri nee ne wa cheikhu iza lam yasbir ala talwinaati muridihi falan yuflaha ala yadayhi ahadun sëriñ bi su muñul coppeeku yay dal taalibe yi ak ñàkki teggi ni yenn saa yi su ko sëriñ bi gëmmuwul mel ni gisu ko dégg ko falan yuflaha ala yadihi ahadun kenn du texe ci loxoom bàyyi lan la wax zallat li baadin minhumul aqdaamu lan la xam nga mënoon na wax karawaas leen waaye fal tasmahan lahum fa fiika haamu sama taalibe yi zallat am nañu tarxiisu zallat li baadin minhumul aqdaamu sama taalibe yi am na ñoo xam ne tarxiisu nañ def nañ naka sudul noonu fal tasmahan lahum yàlla jéggal leen yàlla ne ñu def liñ def ba pare ma leen di jéggal bàyyi ku dégg yàlla ne ko waaw ndax fa fiika haamu ci yow lañ gëlëm ba seen ndëgg yi di tarxiisu ci sa biir lañ nekkoon ci yow lañ gëlëm dama leen ne mbir yi daanaka ñett la assayru anillahi ñoo ngi ciy muslu yàlla ak assayru ilallah yantahi bil wusuli ilallah ak assayru fillahi la yantahi li anna man xaasa fi bahri la sahila lahu la rahata lahu assayru anillah am na kuy dox walis yàlla mooy kuy dox doxinam di mooy yàlla ci zahir am koo xam ne moo ngi dox jëm ca yàlla kooku su yeggee yàlla fa la dox boobu yem waaye am na ñu dox ci biir yàlla ñooy taalibe Baay ndax kuy xuus ci géej gu amul tefes doo taxaw foo toll da ngay xuus wa samma axaru maknunun bi lujjatihi man ahsana al xawsa fi tayyaarihi zafira am ñaari melo yoo xam ne melo yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam an yakuna shafiqan rafiqan an yakuna da ngay nekk shafiqan ku bëri yërmaande rafiqan ku yomb jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga sëriñ warul ñagas alquran sax def na yonent bi law kunta fazzan ghalizal qalbi lan faddu min hawlik yow soo ñagasoon gaa yëpp toj bàyyi la maanaam romb la dem uti ku ñagasul ndax nit ñi fii sëriñ ga mën na ñagas waaye warul continuer warul sax mën ngaa gis taalibe bi def naka sudul noonu nga ñagas pour mu dellu ginnaaw bañ a defati lu mel noonu loolu lay woykat bi di wax fa qasaali yazdajiru wa man yaku rahiman fal yaqsu ahyaanan ala man yarhamu fa qasaa mu ne waa ji wow na nag xol bi wow na waaye li yazdajiru ngir gaa yi gëddu rek am fuñ jëm xam fuñ jëm delluwaat ginnaaw tegwaat ci yoon bi wa man yaku aaziman ak wa man yaku rahiman ku yërëm ka nga yar fal yaqsu ahyaanan na ngay wow xol yenn saa yi ala man yarhamu ca ka nga yërëm pour mu tegu ci yoon bi ndeke an yakuna shafiqan waaye rafiqan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soo gisee ci hadis yu bëri da ngay xam ne kenn gënu ko yërëm xeet gi
déggal muy wax lawlaa an ashuqqa ala ummati la amartuhum bi siwaaki inda kulli salaatin su ma bëggul woon sonal sama xeet gi danaa leen digal ñuy socc waxtu wu ñuy julli saa booy julli nga socc yonent bi nee na su bëggul woon sonal xeet gi konoon dana leen digal loolu waaye ak ñaari melo ci Seydina Abubakar as-Siddiq yooyu nag ñoo gën a tax ma indi wax bi mooy an yakuna saadiqan mutasaddiqan saadiqan mooy ku déggu ci yàlla mutasaddiqan mooy kuy joxe ci yàlla saadiqan mooy ku déggu ci yàlla mutasaddiqan mooy kuy joxe ci yàlla lii mooy daayiratul ula ñi nga xam ne tey dañoo jël tey seeni addiye seeni xidma ñëw ne dañuy ziyaare seen sëriñ te seen sëriñ googu yàgg na wër ku mel ni ñoom ci jamono yaa ngi may fàttali bayti keroog ba may woy ma ne su'aalil yawma an hibbin sadiqi wa fiyin fi lmaqaali wa fi lfiaali wa kuntu ka taalibin bayda alanuuqi wa raamin fi dduna shibha almuhaali ila an jaani fityaanu sidqin tamannawni ka shamsin fi lmaali gaa yooyu dama leen mujj ñaanal ma ne yàlla ilaahi faltufan lahumu dawaaman wa barik fihimu fi kulli haali ndax dama ne su'aalil yawma dama dem ci jamono man daal dama jaaxle ndax dama gisatul woon luy xarit ci àdduna ilaahi ma ne su'aali al yawma sama laaj tey bi may posé àdduna an hibbin xarit an hibbin sadiqin xarit ba léegi soppee ku la bëgg te yàlla tax wa fiyin kuy matal kóllëre fil maqaali ca lam wax wa fil fiaali ak ca lam jëf ma ne loolu laa doon wër soppee goo xam ne dem naa ba ne lawlaa annani muhannakun fi tajaaribil xayaati la zaabat qalbi min jalaalil xutuubi ci laa laaj su'aalil yawm an hibbin sadiqin xarit laay wër xarit ana xarit ci adduna bi ndax mutanabbi demoon na ba ne xarit amul ma ne ko déedéet d'accord ma xanaa dafa tuuti rek waaye kenn mënul wax ne amul mutanabbi def ne xaliluka anta laamal ulte xilli walaw kasurat tajammul wal kalaam Abu Tayyib waxkat la nee ne xaliluka sa xarit anta mooy yow rek yaay sa xaritu bopp xaliluka anta laamal ulte xilli nekkul ka ngay wax sama xarit soxlaam lay wër rek su fajoo dem bàyyi la walaw kasurat tajammul wal kalaam mu ne donte maslaa gi bëri na mu ne xarit amul ku nekk sa soxla ngay topp rek léegi may laaj ma ne ana xarit su'aalil yawma an hibbin sadiqi wa fiyin guy matal kóllëre fil maqaali wa fil fiaali ana tey koo xam ne lam wax jëf ko lam wax maanaam dana ko jëf te tamit lum jëf ji tegu ci kóllëre gu mat sëkk ndax gaadal wafaau wa faadal gadru wan farajat masafatul xulfi bayna al qawli wal amali gaadal wafaau fa ma tulfihi min idatin wa awaza sidqu fi l aqwali wal qasami Abu Tayyib moo ko wax encore ba léegi gaadal wafaau mu ne géeju matal kóllëre ngàcc na fa ma tulfihi fi idatin doo gis kenn dee la ba pare daal di matal kóllëre ga wa awaza sidqu fi l aqwali wal qasami maanaam wax dëgg moom daanaka jafe na ba ci ngëñ yi maa ngi gëñ am ku wax sax ci baay maa ngi gëñ ci baay nga ne kii taale baay la te fekkee la muy wax gëmu ci dara ma ne su'aalil yawma an hibbin sadiq ana xarit yaa ngi dégg boobu nag ma teg ci ne fa kuntu ka taalibin baydal anuqi ma mel ni kuy ut nenu ceeli nag góor yàlla dañ daan wax wër ko da ngay wër ba sonn doo ko gis lu jafee gis la waraamin fi duna ma mel ni kuy wër ci àdduna shibhal muhaali gis nga foofu laa gàggante mutanabbi ndax mutanabbi def ne amul man dama ne am na waaye shibhal muhaali waxuma ne muhaal la c'est impossible déedéet dama ne shibhul muhaali lu nuroog impossible la waaye am na daa tuuti ma toog di xaar rek ma ne ila an jaani fityaanu sidqi ma dem ba gaa yi mooy yéen fityaanu mooy ndaw sidqin ñu dégguñu ci yàlla te man naw ni ñu mébét ma sax bëgg man ma nekkoon ko shamsin comme jant gi fil maali ci kawe yeneen ñaari melo yi yaa ngi koy jëlee ci Seydina Umar ibn al-Khattab an yakuna aamiran bil maarufi wa naahiyan anil munkar mooy da ngay sëriñ bi na nekk kuy digle lu baax di tere lu bon yooyu ñaari melo mooy melo Seydina Umar ibn al-Khattab
ndax moo nekkoon al faaruq bayna al xaqi wal batil diggante neen ak dëgg ndax yonent bi nee ne law salaka umaru fajjan la salaka cheytaanu fajjan gayra fajji melo googu tamit sëriñ def kaa war a yor mu yor melog Seydina Ousmane an yakuna mutiman bi taami wa musalliyan bi leyli wa naasu niyaam mooy na nekk kay joxe ñam Seydina Ousmane da doon joxe ñam jox na yonent bi jox ko ñam jox ko ba yonent bi guddi googu fanaan na di ñaanal Seydina Omar ba fajar jot de def ne ma dara Ousmane ma faala baadal yawm bés ni ki tey Ousmane dootul def yàlla lu ko lor xam nga loolu li ko waral mooy joxe ñam encore tamit di julli ci guddi fekk ñi ñaa ngi nelaw ndax kon ndekete Seydina Ousmane ñaari melam yooyu mu ne sëriñ bu nekk Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ko mu ne dangaa war a mellool melo yooyu an yakuna mutiman bi taami wa musalliyan bi leyli wa naasu niyaam ak yeneen ñaari melo yi Seydina Ali ibn Abi Talibin mooy an yakuna aaliman wa shujaan na sëriñ bi nekk aaliman borom xam-xam melo yaa ngi noonu yooyu meloog sëriñ يا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم